acca Caatu Ndakaaroo ngi noonu doon wax ak Père Ibra Mbaye digganteem ak Xamza wa ngi noonu taxaw acca Caatu Ndakaaru ak ki nga xam ne mooy Xamza Caatu Ndakaaru ak Xamza acca mu ngi noonu arbitre laaj na leen ndax pare ngeen ba sifflé na daje xeex Xamza daanu na Caat daan na ko jeex na 4 appuis daa maamu ci kawam innovation bu bees Caatu Ndakaaru daan na Xamza Caatu Ndakaaru Laye Bruce lu mu def nii ndeysaan Père Ibra Mbaye gi noonu gàddu ko Soose Xamza lëng na Soose Serigne Ndiaye fils de Serigne Ndiaye fils